bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. mbokk ñuy déglu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asbaxna wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada alyawm wa xayra ma baad wa naudu bika min charri ma fi hada alyawm wa charri ma baad wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. mbokk yi Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar yi mu leen defal fajar jot ci waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala jéem ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw bi ñu sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër ñoo ngi dellu siwaat ci sunu waxtaani fajar yi. démb noo ngi woon ci luyaas bi tabarakallahu wàññi gi ba jotoon na junj sunu xalaat ci fexe ba mbedd tali yi génn Dakar jëm Tëngéej ak Barñeek Jamñaajoog Sàngalkaam ak Njaxirat ak Daaru Cubb tali yi jëm ci barab yooyu tabarakallahu neex plus autoroute à péage bii nga xam ne tabarakallahu nun ñëpp noo ngi naan président maître Wade jërëjëf yàlla na bu yooyu yaatoo rek tabarakallahu Dakar féex te bu Dakar féexee léegi tey loo am dëkkuwaay. xalaat bi nag baax na waaye tabarakallah jëkk-jëkkalaat yeeg yiñ ciy dolli moo ci des te yooyu daf ci am solo lool nag tabarakallah ndax mboolem ñuy nuyee sunu classe gi bu nu déggee ne dañu koy wàññi baatu wàññi moom ci wàllu pénc mi dafa gën a neex baatu yokk. yàlla na lépp wàññeeku ba mu des solde yi yàlla na lépp wàññeeku ba mu des solde yi sunu wajur ba alxaaji mu jub ca Louga moo ko daan wax mu ne wàññiku daal ciw yaram ma ne ko mu ne moo gën yokk mu ne ko déet mu ne maa kay ndax boo watoo du la wàññi dara te wàññiku la boo watee sa wey du la wàññi dara te wàññiku la boo sangoo du la wàññi dara te wàññiku la mu ne ko waaw mu ne waaye taabal nga xool mu ne ko mu ne mu ngoog yokk moom mu ne ma philosophie yokk ci boppam moo baaxul waaw góor gi xaaj bu jib jóob xaritu suñu wajuru alxaaji Njaga Njaay njare Tuubaa Njaay la woon tabarkalla tt xaaj mu jib ku mën a jàngale la woon. waaye mbokk yi maa ngi woon démb ci al mujtamaatul bashariya al yawm pénc yi léegi ni mu bëree ay ndaw ñu la téeméer bu ne juróom benn fukk yaak lu topp ay ndaw lañ ay jeune lañ diggante góor ak jigéen ndeysaan diggante góor ak jigéen. ndaw ñooñu waxoon naa la ne politiciens yi yëpp moom la ñu soxla moo tax ku ñu won kanam ci politiciens yi rek sa affaire baax na buñ la wanee ginnaaw noo mën a def da nga dem maa la ko wax de waaw. man ndaw ñooñu am na ci ndaw yoo xam ne shababun faarix taahin sharid ndaw ñoo xam ne dañu gëlëm tabarakallahu di dem ak dikk rek seen diggante nit ñi moom diggante bal beeg joueurs yi rek la tabarkalla fu mu dem ñu weq ca ka ca des mu dem fa ca des ndaw lu mel noonu déedéet. ma ne woon am na ñeneen ndaw ñoo xam ne ñoom personnalité la ñu ñàkk. lu tax dañuy roy te roy ga ñu koy def royu golo toppandoo golo. ñuy dem parc an wala ñuy dem ci fi golo yi nekk xam nañ ne golo moom toppandoo rek. bi ñu daan jàng al adabul arabi al ustaas Ahmed Ousseynou Bousse ci Mbàkke dafa nu doon léebal léeboo xam ne
daf ñu dem defal formation ci royukaay mu ne ñu bu leen teg seen bët ci koo xam ne gis ngeen ne bi mu màggee ni mel neexuti bokkam da leen teg seen bët ci koo xam ne bi mu màggee neex nay bokkam bi mu màggatee neex nay bokkam mu ne ndax kooku ngeen teg seen bët nga xam ne bu màggee bi mu màggee neex nay bokkam yoon woo mu jaar fa la ñu baax ña jaaroon te ñu baax ñi fiñ jaar fa la yonent ba jaar te moom la ñu yàlla royloo mu daal ne léeboon Oustaz Bousso ma nga mbàkk yàlla na ko yàlla yokku wér mun na ko archivé par archipo.com mu ne benn waaye dafa doon jaay ay bonnet carré wala bonnet face mooy mbaxana yu rafet yooyu nga xam ne moom la Oustaz Khadim Sylla di sol yàlla na ko yàlla yokku wér mbaxana yu rafet yooyu nga xam ne moom la Oustaz Khadim Sylla di sol waaw mbaxana yooyu nga xam ne moom la Oustaz Khadim Sylla di sol Oustaz Ahmed Ousseynou Bousso ñu ñu doon jàngal mu nañu léeboon ñu ne ko luppeen mu ne dafa amoon benn jaaykatu mbaxana Boniface ca Maroc doon jaay ay mbaxana mu jënd ab douzaine bi mu jëndee douzaine mbaxana bi mu ŋàbb ko dikk ba ci àll bi nelaw jàpp ko mu tëdd di nelaw teg douzaine mbaxana mi sol nag benn Oustaz nee na golo yi séen ko ci golo yi àll bi golo gu ne ñëw jël menn mbaxana sol toog nag ci garab yi jàkkaarloog moom di ko xool ndax bëgg ko toppandoo golo gu ne di wéeri wéeri nee na waa ji yeewu séen golo yi sol ay mbaxanaam bu leen dàqee ñu daw ak mbaxana ya te buñ dawee ak mbaxana ya mu ñàkki mbaxana léegi nan lay def mu ne ni mu def na waaja def mooy jékki-jékki rek summi mbaxana mi mu soloon daal di koy sànni comme gole dañuy toppandoo ñoom tam ñu summi seeni mbaxana daal di sànni waaja ramassé mbaxana yépp continuer jaay mën nañu foofu la lépp doxe gis nga golo ci toppandoo ndaw li warta mel noonu ndaw loo xam ne ku duur pooj mu toppandoo la ku waga jaane mu toppandoo la ku ndagar walle mu toppandoo la ku taasu mu toppandoo maanaam moom daal ñépp la bëgg a boole léeb bi day aaye loolu léeb bi day aaye loolu da ngay topp rek sa benn giddu def ko idol te yëg ne nag ku waaye topp ku ne boo ëllëgee moom ngay topp yonente baa ko waxoon képp koo xam ne faa nga nit su ëllëgee moom ngay àndal ndax waa ji daa ñëw xool ko moom sallallahu alayhi wa sallam daa dellu këram 20 minutes après waa ji dellu siwaat xool yonent bi daa delluwaat këram 20 minutes après mu ñëwaat def ko ba muy daanaka ci bés bi lu mat 5 fois yonent bi di ko gis rek daal di koy woo ñu ko waaw diw ñu ko labbayk mu ne ko tey de gis naa sama kër gi juróomi yoon waaw gis la ci jàkka ja nangam yoon mu ne ko waaw lu xew mu ne ko dama am problème ndeysaan mu ne yonent bi dama am problème bu sérieux alayhi salaatu salaam defe ne digganteem ak soxnaal ñoom si ne ko toogal mu toog saaba yaa ngi leen wër mu ne ko hors antenne waa ji ne ko déedéet mën naa ñàkk a nekk hors antenne li may wax nii mu ne ko mën naa ko wax ci antenne bi mu ne ko lan la mu ne ko dama la bëgg ba mënumaa toog bés bu ma la gisut waxuma la bés mais une heure de temps yu ma la tegut bët daanaka mënuma ko ndeysaan yonent bi sëgg saaba yi sëgg waa ji ne ko yàlla xam na ko dama la bëgg ba ñàkk laa gis daf may feebar mooy sama tànk yi mais problème bi ma am nag tam sérieux mu ne ko mooy bu ñu demee àllaaxira ma texe nga texe
nga nekk sa kër ma nekk sama kër du ma la gis na mel googu laa am problème yonent bi ne ko de bëgg gii ngay wax de bu nekk ci yow mu ne ko ñooy jàkkaarlooy appartement mu ne ko ndax lan yonent bi ne ko al mar'u ma'a man ahabba nit kum fan ku ne bu ëllëgee ñoom ñaaray ànd waa ji daal ni wëriñ wan ko ginnaaw ak jooyam na ko kon sama affaire baax na siet loolu la Cheikh Al Hadj Malick waxoon yonent ba ndeysaan ca wayam ma ca xasiidaam ga waaw walaysa yaa amali ndeysaan siet Cheikh Al Hadj Malick jeexale ko si wàllu archivé par archipo.com waaw yow samay yaakaar ji walaysa li amalun ndeysaan alqaaka yaa amali ci wàllu mahabbati aw ma jënn jëf joo xam ne yaakaar naa ne ëllëg mën naa tax foo nekk ma nekk fa Cheikh Al Hadj Malick mu ne aw ma jëf jooju du samay woor du samay aj du samay naafila dara doyu ma ci len daal laa xam ne moom sori na ci man lool mooy bëgg naa la allahu akbar radiyallahu anhu moom Cheikh Al Hadj Malick si kon ndaw bu mu nangoo mel ni golo koo gis roy ko waaw te it télévision bi ñi muy génne ndaw ñi di jël moom it war naa mën a liggéey loo xam ne tabarkalla dana weesu foofu xam naa moo tax président waxoon ne télé yeeg pecc bi waaw télé yeeg pecc bi sunu benn président dafa mës a génn bitim réew bëgg a wan réew mooma sunu télé yeeg sunu culture waaye télé bu mu taal rek seen ndagar wa leeg taasu xam nga loolu du ko sagal loolu sagalu ko woon tabarkalla sunu président yal na ko yàlla yokk wér tabarkalla waaw mu ne kon ndaw ngi noonu tabarkalla mu ne shababun in adamat axlaaquhu troisième groupe bu ndaw ñi mooy ndaw ñoo xam ne seen jikko moo dem ndaw ñoo xam ne ci wàllu jikko foofu lañ am problème te sunu borom nee na am na ñoo xam ne ñu ñàkk jikko ba mel ni bayima yi bal hum adal mu ne am na ñoo xam ne ñoom ñoo gën a sànku bayima maanaam bayima leen tane ah bon waaw yàllaa ko wax de yàlla nee na am na ñoo xam ne xar yee leen tane ndax soxna Minta Mbengue Njaay yàlla ko yàlla yokk wér moom mi yor élevage xam na ne rôle bi xar di joué ci suñu pénc mi am na solo lool ndax ku am ngénte xar ne la négal ma ñëw defar ko ba mu baax ndeysaan daal di ñëw tëdd ñu dagg baat ba fees ko toj faar ya defi añ xar moo nuy defal loolu ndeysaan ku am ngénte rek moo tax ñun ñëpp ñoo amel xar njukkal ma wax la ko tey keroog bu ñu tëree Ismaayila nar ko rendi bu xar ñëwutoon du baax waaye defalu ko Ismaayila dong ñun ñëpp la ko defal ku judd ñu leew nodd sa noppam day jor li xam te bu càmmoñ ba xar ñëw ndeysaan kon ñaata xar la ñuy rendi tabarakallahu par at waaye yému ci bisub tabaski ñëw weer wi feeñ ñu séentu ko toog juróom-ñeenti fan ba ko fukkeel ñu xëy kër goo dugg ñetti xar ñaari xar juróomi xar yi tabarakalla nga ne bu déwénee nun lu ñuy tabaskee xar yi ne leen ba déwén ngeen xam parce que ñun xar duñ planifié waaw planning familial xar du ko def xar du wàññum njuram du soreelum njuram dafa bàyyi yàlla ak boppam moo taxit du am carnet du doon hôpital tabarkalla te ma ngay jur waaw te bu déwénee nu am xar yu ëpp yañ amoon daaw 1964 ba léegi wala boog lu ko jiitu ñu ngi ren di xar rek tabarkalla yàlla nee na bu ngeen xoolee rôlu xar da ngeen xam ne am na ci pénc mi ñoo xam ne xaral leen tane ndax defuñu li xar di def waaw waxoon naa ko ndeysaan ci wenn waxtaan
ca Kaolack xale bu ñëw fekk ma fa ma dal ca hôtel ba ni ma baaxuma di jooy ba laxasuma dañ maa làqar ci ak moom ndeysaan waaw sielen soxna Aminata Mbodj ñoom jamono yañ fay nekk xale ba laxasuma ak jooy yi ni ma baaxuma ma ne ko lu xew ma ne xarama gën ñu ko déedéet yaa gën xarama ni ma axa kay mu ne ma li nga wax ci tabaski ker bi may rendi sama xarum tabaski wóor na ma ne maa ngi ak bëri julli wóor na ma ne maa ngi ak nangam bi may rendi sama xar mi dama xulug sama papa ba duñ tuddante di ko di lim yooyu ma doon lim ci waxtaan wi tabarakallahu ba laxasuma jooy ndeysaan seet gone googu keroog message ba dugg na ko gone googu keroog sala xale bu góor ba message ba dugg na ko keroog waaye wax na dëgg yàlla moo wax ne dafa am ci nit ñi ñoo xam ne ni nu mel ni bàyyi ma yi mel moo ko gënal naaru góor Ablaye May Peex la ko yàlla yokk wér xam na ne fasu naaru góor xàmmee ne yaayam aki rakkam ba booleen boole ne ko ngeen jote mu ne mukk waaw nett la woon naa leen ñay maa ngi ci ulaayika kal an'aami ci ndaw ñi nga xam ne in adamat axlaaquhum fa huwa ilal an'aami aqrab nga xam ne bàyyi ma leen gën a jege ñay wi ngeen gis ci àll bi éléphant ñay bu amee jabar buñ àndee ñoom ñaar am ay rapport ba jabar ji ëmb wala buñ amee rapport ba noppi loolu day feebar ñay rapport yooyu dafay am lu muy jële ci ñay énergie bu bari benn ñaareel ba du tàggoog jabar ji daanaka pour lekk déedéet da koy jege pour aar ko ba ëmb bi jàpp bu ëmb bi jàppee ba dëgër moom ñay wu góor wi mu dem nag wuti lum lekk daal di wakkirlu ci yàlla di lekk ba énergie bi dellu siwaat mu dellu si jabar ji ànd ak moom mu dem fu am ndox dex wala déeg wala yooyu mu wasin ci biir ndox ma ñaari doom ko defee mu ànd ak moom ñuy nàmpal doom yi ñu ànd ñoom ñaar bu doom yi demee ba fer mu daal di dàq bu góor bi moom ñay wu góor bi day dàq bu góor bi exilé ko lu tax day bañ mu ñàkk jom di am ak rapport sërëm bi mu bokkal ndey ak baay laa ilaha illallah ñay wu góor bi dàq wu doom ju góor ji ne ko demal sampi kër bis boobu day métti ci moom ñay wu ndaw yi ndeysaan waaye il faut mu dem baay ji moo koy dàq ne ko demal góor day am jom xanaa jàngu Yuusufa acca daal di koy dàq ndeysaan ñay wu góor wu ndaw wu góor wi jaaxle trop daal di dem lu tax mu ne day bañ mu ñàkk jom defee ne sërëm bi jabaram la laa ilaha illallah ñay wa dem ndeysaan wu góor woowu topp àll bi fas yéenee sampi kër am na weneen ñay wu góor woo xam ne moom tam nun la ko papaam def bu ñëwee ci kër ñay wu góor wi fekk fi doomam ju jigéen ji mu may ko allahu akbar soxna ngi seli waaru nga de lii de mi ngi ci ñay yi moo tax sunu borom lim bind lépp nee na loo ci xool na nga ne rabbana ma xalaqta haza batilan subhanak faqina adaba annar ndeysaan allahu akbar looloo tax lislaam bëggul ndaw yoo xam ne amuñu jikko dafa baax ci nit mooy tax mu bañ a nekk bàyyi ma jikko moo wutale nit ak bàyyi ma
bu leen nangu mukk ulaa'ika kal an'aami bal hum adall bu leen ko nangu. ndaw day am jikko yu rafet, am looy rus, am looy bañ, am loo xam ne kenn du la ko def loo. bul yàq sa yaram wi, bul yàq sa col, bul yàq say waxin. niteel tabaarkalla, waaw niteel, waaw lu am solo la. ngoog ñetteelu groupe bu ndaw ñi mooy shabaabun xaadat rujulatuhu, ndaw ñoo xam ne seenu ngóore moo ñiis. lii loolu mooy ndaw ñoo xam ne bëggatuñoo doon góor gu góore, ñoom ila taxannusi am yàlla. maañeeri jigéen moo leen gën a neex, doxalinu jigéen, colub jigéen. léeg-léeg nga seen leen ñu afra seen bopp yi, léeg-léeg ñu takk ay jaaro ci seen nopp yi, léeg-léeg ñu takk ay caq ci seen baat yi, léeg-léeg ñu takk ay ceen ci seen loxo yi. maanaam loolu jigéen moom ñoom foofu lañ jëm ndeysaan. te dañoo bëggoon ñu bàyyee loolu jigéen ñi, ndax yonent bi daa wax ne yàlla bu yàlla yërëm góor guy jigéen lu, yàlla bu yàlla yërëm jigéen guy góorlu. bu kenn jël sa place morom, ku ne na nekk fa mu nekk. ndax bëgg doon jigéen taxut góor doon jigéen, bëgg doon góor taxut jigéen a doon, te tey tax ñeeraw la rek tabarkalla. alla zawaat bul ca bokkal ci alla zina wala nga bokk ci allaati, waaye bul lokk ci alla zawaat waaw tabarkalla. rujula dafa am solo ci góor maanaam ku ci nekk bu taxawee ci rôlam day tax penc mi jàpp. Moussa alayhi salaam benn xale bu góor la woon boo xam ne bii amagul 30 ans wala boo 40, bi muy dem Madyana di fa fekk Shuayb. mu ko fa fekkee xissa ba am solo, waaye lu gën a am solo ci xissa ba mooy ba mu posé question ñaari doomi Shuayb ya, ma xat bu kuma lu ngeen xewle bay root. waaw lu ngeen xewle bay root, ñëw ci teen bi en tant que ay jigéen, baag bi ni mu diise, teen bi ni mu xóote, jur gi ngeen leen ki ni mu bare, lu xew. xale yu jigéen ñi ne ko li xew de mooy jàng nañ sharia, moo tax duñ jege teen bi te góor ñi wëgguñu ba dem. benn ñaaral ba sunu bàyyi màggat, sunu bàyyi dafa retraité, nun ñaar noo ngi nii amoon jëkkër, wa abuna cheikhun kabir. maanaam dañ ko jox ngàntal li tax ñuy ñëw ci teen bi di wëgg ay xar mel nii góor. waaw lu tax ñu ñëw ci teen bi di wëgg ay xar mel nii góor, mel ni ñoom sàmba daadal. waaw lu tax ñu wax ko ne ko ci wàllu sharia dañuy sàmmonteeg moom, waaye ci wàllu penc mi dañuy sàmmonteeg moom. ci wàllu sharia mooy du nu ñëw ci teen bi lu dul sàmm si dañoo dem. bu sàmm si demee la ñuy door a ñëw. benn ñaareel ba sunu papa dafa retraité, léeg-léeg mu dal ndeysaan gone gu jigéen ci kër gi, papa ji retraité dem gaaram place toog, daal di ne mère bi débrouillé mu des xale bu jigéen bi muy ko am jom ndeysaan, muy liggéey di wàcc, lu mu wàccaale ñëw jox yaayam. waaw papa ji moom ma nga ca dem yëbba, lépp lu mu am ci 200 wala ñoom seen yooyu jaar ca kesk ba jéem a xam fas yay daw ca tugal buñ dawee wan fasay raw. nga gis ñu sëgg ko yuur ci xob ni ndonga bu dal 6 5 2 c'était tey jàpp naa ko bu wér astaghfirullah
buñ téeree nga dégg mën naa fas yu du fokk mooma tee am tey lu doon ne xasar mbokk yi bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98 ñu wéyal waxtaan wi laaj yeeg tontu yi 88 ngeen di def 628 98 98 li tàmbalee 8 heures ba 10 heures incha allah foofu la ñuy jokkoo ak yéen jërë ngeen jëf ak ci niñ fi war a yëkkatee jataay bi ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen i kayit bëgg leen fi ñu fànjal xibaar tuwaat fi ñu fànjal ko Jolof ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak Ar-Rihab rue 19 angle Blaise Diagne ci yi ñuy jaay te ànd ak ñun jataay bi yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir ci def suñuy poos dara ñu àndaloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu